yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar ji dara, du ci wàññi dara, yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara. di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war, muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna, di tuub foo toll. sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon. daf ko waxee noonu rek waaye nëmmul lim bi bari waay gi la jublu. dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ga, wakkiilu ci yàlla bàyyi koog sa mbir nga àgg ca dayo ba. rida mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko. foofu am nañu xisa bu ndaw bu ñu ci wax. Cheikh Ibrahima ibnu Adham doon na tukki dem ba jubub ba dajeeg benn soldaar bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la. fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi. loola di dëgg fu moom mu joxañ ko bàmmeel yi, kooku defe ne daf koy foye, mu ngàdd ko mu rot ci suuf. ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj, mu joxañati ko fa mu ko joxañoon, mu dóorati ko mu daanu. ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waajure yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham, li mu lay wax mooy dëgg fi moom, fooyewula. mu ne ah kon dina ma baal, sëñ bi baal ma. mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu, ba ma daataan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg. ñu ne kookoo àgg ci yàlla, arif billahi ba ne déedéet du kooku. Cheikh Abdourahman ibn Awf mi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla. ndax nga ne ko mu ne ko lu mu def, mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool, fii ne ko fii la rëdd wi yem maa moom lii, fii ne ko déedéet loolu bokkul sa tool sama tool la, fii la rëdd wi jaar. mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la. jóg bëgg a sempi banteeñ fa feloon toxal rëdd wa, daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax dal di dee. mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir yàlla lu dul di fayu, na mu gënee àgg ci yàlla kii nga xam ne lu yàlla def neex na ko, jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg. mu ne ko waaw kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek, lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom. kee nag dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi, ku jàdd sañ na laa yar, dégg nga lépp lu ko ne sañ na koo def ci jaam ñi, kooku gën a àgg ci yàlla. moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuubaa nekk xaadimu rasul. kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amulub dayo, gaañu rawante nañ ci sopp yi. maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem, ndax jëmm yi ci seen bopp ñoo wuute. li sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk leen lawbe bi, moo di jëmm ju nekk yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba, boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal, la ca xaju ca. sëñ Tuubaa ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko, waaye taxul jaam ña yem. moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi, bu leen ma sikk leen lawbe bi.